mbir mu doy waar la waa Touba Ndindi fële sa Touba Mbàkke dëkk bu sell ba gontoo démb ci bésub altine bi ci ngoon diggante 18h jëm ak yéen 19h kilifa gu sell lañu fekk ci biir këram ñu gën ko xamee ci Ndiaye Diop. Ndiaye Diop amoon lu toll ci 60 ans lañu fekk mu faatu bu doy waar ci biir këram. xamuñu ne ndax dafa faatu bu normal wala faatu boo xamante ne dafa xaru enquête bi dina ko leeral. information yi ñu ngi ko jëlee ci kenn koo xamante ne membre famille bi la doon rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ginnaaw kooku moo woote gendarmerie Ndindi ak ñi nga xamante ne muy sapeur pompier Ndindi ñu daal di ñëw jël ci corps gi désinfecté foofu ba mu tet daal di ko yóbbu ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. Ndiaye Diop démb ci guddi altine bi mi ngi fanaan foofu ci hôpitalu Morgo yi nga xam ne muy hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. Ndiaye Diop nag ginnaaw loolu xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan gis nañ ne maanaam moom dafa doon dund ay jafe-jafe yu doy waar jëmale ko ci boppam moo tax enquête bi nga xamante ne ibbi nañ ko police ibbi na ko jëmale ko ci kookee nga xam ne muy Ndiaye Diop xam lan moo sabab faat bi nga xamante ne kookee di Ndiaye Diop dal na ko amoon lu toll ci 60 ans ñu fekk ko ci biir këram.